من القديم إلى المقدوم. ñu ñëw ci nettali juróom-ñaareel bi. am na naar bu mas di laaj Sëriñ Tuubaa xaadala wallaahu maxtaara lahu mbirum asaabul kahf. sëriñ bi ni ko nettali ci làmmiñu boroom la dàqe. laaj ko Abdurahmaan mi ca la bokkoon. siiw na. loolu li nga ciy dégge mooy ruux yi dañuy dem ak a delsi. mbirum ruux nag kenn mënu cee wax dara ku dul sunu boroom subhaanahu wa taala ak ñam ca waxloo. asaabul kahfi ay nit lañu woon yoo xam ni seen jamono daa doonoon jamonoy bokkaale yàlla te ñoom ñu wéetal ko lool ba ñu leen di sonal ci loolu ñu génn dëkk ba bëgg a dem faneen. ba ñu duggee ci am xunt sunu boroom subhaanahu wa taala mi tëlewul dara dogal ñu nelaw fa 300 at ak juróom-ñeent. bi ñu yeewoo jàpp ni benn fan lañu fa nelaw. bi ñu yónnee kenn ci ñoom ca dëkk ba ngir mu jënd leen aw ñam ba mu àggee ba joxe xaalis ba ca la ko kooka xamal ni xaalis bii kenn jaayatu ko. laaj ko ay mbiram mu leeral ko. fekk njëkk loolu daanañu dégg seeni nettali. bi ñu àndeeg waa dëkk ba ñëw ci ñoom fekk leen fa ca lañu door a faatu. loolu di kiimaanuk sunu boroom bu yéeme lool. inna allaha ala kulli shay'in qadir. wallahu a'lam.